waaw dëgg fa yàlla man moom affaire bi ma jëlee kaw quoi franchement parce que tey jii nii boo seetloo ñoom dëkk naar yi ñoom seen biir sax xam nga la ñu war a def seen biir les pays Maghreb boo ko déggee ça veut dire que ni ñoom pays arabe yi kese la ñu localisé te au contraire que ni tey jii nii dans les normes Maghreb boo nee Maghreb rek yow pays arabe kese nga wax te pays oh shit maa ngi juum sax instant na la ma mer bilaay ni jaay dama siisu quoi xam la wax ni parce que loolu rafetul maanaam tey jii racisme xajul si naar parce que naar africain la amaana couleur de peau moo ñu ute kee européen la bu tegal sa wax ak européen la tey jii ni ki lu mu wax dëgg la tey jii boo dëggee biir town place yu mag yëpp ñan ñoo ko moom naar yi centenaire lépp bëgguñ ñëw fii bëgguñ imposé loo xamante ne mënul nekk tey jii fii naar sax mu ëpp droit yow mii da nga koy laajte yow moom mu porté la plainte sa biir dëkk pour quelle raison ak pour quel motif loolu c'est anormal loolu ñu mënuñu ko accepter tey jii di bu jógee di révolté aussi loolu lu ñuy wax waroo leen def lii pourquoi te tey jii nii ñun suñuy frère ak suñuy sœur ñu ngi foofu to ça ne se fait pas nit doo ko toroxal doomu aadama kese la mën a doon yàlla ñëpp la yemale yàlla waxul arabe waxul africain tey ji Sénégal am ay doomu réew ñu nekk fee sa Tunisie di fa dund boo xam ne tey ji lu jéggi dayo la sangatumaak ñu leen di maltraité di dem ba ci di jàpp ay étudiants ñoo xam ne tey ji jàng moo leen fa yóbbu di leen maltraité ba di leen dàq ci ay ruelle di leen fekk ba seen biir kër di leen di loolu c'est vraiment déplorable. bon loolu la ñuy wax boot di compter ci xeet boot di compter ci biiru xeet xam nga su naan xeet dañ naan tubaab ni nit ku ñuul ni nangam mais ak fii àddina toll nga xam ne ouverture la ñu wax tubaab yaa ngi ubbi nit ñi ñuul ñaa ngi ubbi même boo demee ci Maghreb bi sax mën naa ni man Tunisie rek laa ci dégg tey ci loolu. déjà moom li ngeen wax moom waaw naa mais tamit ñun dañuy ñaan quoi président njiitu réew ñun ndaw ñi nekk foofu noonu bu dimbali ñu te yàlla tax indi ñu fii nii quoi ndax ñi nekk foofu sonn nañ ay jàmbaar lañ xam nga ay jàmbaar a nekk foofu dañoo teene fii nii daan seen doole ba dem foofu noonu nekk fa pour rek jàmm rek ak salaam dimbali seen i waajur dem ba foofu mais tamit problème bu amee nañu Macky Sall dimbali lii laay war a sóor indi suñuy ndaw ndax xam nga ñu ndaw ñi rek ñu ndaw ñi ñii nii instant ni kuñ jàppalewul tamit comme ñu suuxat quoi bëgg nañ Macky Sall dimbali te yàlla tax xool loolu noonu quoi am ibi bëtam yi xool tuuti xam nga jëli suñuy ndaw andi leen fii nii bu dee ñoom bëgguñu nag ñu nekk foofu noonu dañuy jàppale andi ñu fii quoi mais tamit tunisiens yi nekk fii nii sëñ Fallou quoi maanaam dañuy si bërde li ñu nekk foofu noonu ay coori jëpp mais nañu Macky Sall dimbali rek xam nga mooy suñu njiitu réew moo ñu neexal fii nii suñu temps nañu dimbali indi ñu suñuy mbokk soxla nañ gars yi torop nag man daal loolu laa am lu may wax si suñu ak torop mënu ma wax ak sëñ Bamba. waaw Tunisie nag moom na bàyyi xel ne ay doomam mi ngi fii ay doomam ñu ngi Sénégal ña fa nekk dëkk foofu juddoo fa màgge fa yaroo fa ñu ngi fii Sénégal te dañ fee am jàmm ñu yaatal leen fi téye leen fi kon tey ñun suñu njaboot ga nekk foofu bokk ak ñun muy ay der bu ñuul war nañ leen yaatal fa nu nekk ndax ñun ñëpp a bokk ndey ñoo bokk baay dañuy ñaan képp koo xamante nii doomu réew mi nga fa nga nekk yàlla na nga fa am jàmm Tunisie sa njaboot a ngi fii sénégalais yi ña nga foofu te kenn ku ci nekk fa nga nekk dóor waar moo la fa yóbbu liggéey teral say waajur kon maa ngi leen di ñaan ñu xam ni sénégalais yi nekk foofu ak seen doom yi nekk fii ñoom ñëpp benn lañu nan bokk yërëm ñëpp taxawu ñëpp jàppale ñëpp ba kenn ku ci nekk delluwaat sa réew ci jàmm ak salaam. yi nag dañoo gis ni ci Afrique dañoo nekk di dund goo xam dafa jéggi dayoo. boo xoolee kee di président tunisien Kais Saied fan yi mi ngi génn ay kàddu jëmale ko ci askanam mi ngi wax ni ñoom seen réew boo gisee seen koom-koom daal di wàcc Afrique noire ñi nga xam ni dañoo ñëw émigré si ñoom ñoo tax seen koom-koom daal di wàcc ba tax tey jii nii révolution daal di am foofu noonu ñi nga xam ñoo nekk tunisiens yi daal di bunu xataal nit ñu ñuul yi di leen maltraité di dàq sax ay étudiants mu nekk loo xam ne lu ñaaw la àdduna yëpp du ko gis di la wax rek yow nangu ko gisee ak ban jàngat nga ci am. waaw loolu moom boo ma jël laajee dinaa ci sawar a tontu parce que ñun ay jullit lañu ay doomu aadama yoo xamante ni nag xëy na ñun fi ñu dëkk ak fi ñu sosoo
moo tax ñun mënuñoo yem ak nit ñu weex ñi mais nag li ma ci ñaawlu mooy ñun bu ñu tukkee dañoo war a mën a yaatal parce que ñun pourtant nit ñu weex ñi dañuy jugee seen i dëkk ñëw fii nooy yaatu fi am fi jàmm ba sax fii mooy indi gën a sax ñoom ñu dellu. Sénégalais buy toog di seetaan lii maa ngi déglu message bi depuis loolu mais ñun boo xoolee ñun ñuy nekk suñu biir dëkk nii jàmm la ñu woote suñu biir dëkk comme keneen bu wootee jàmm biir réew amaana loolu moo ko ñoom dañoo ne suñu dëkk ñu kaar bu ñu ñëwoon tey fii suñu dëkk ne carrément dañuy régler suñu problème anoo manière du demee nii neneen lay demee mais sëgam ñoom seen njiitu réew dafa décider am nu mu mel moom tamit ñun carrément président bi moo ñu yilif ñun ñëpp président moo yilif Sénégalais yi fi nekk ñëpp waxuma la na yilif Sénégalais yi fi nekk dafa yilif Sénégalais yi fi nekk yilif Sénégalais yi nekk de l'extérieur si biir Sénégalais yi nekk de l'extérieur dañoo dund ay problème boobu noonu nag bu fekkee dafa bëgg mu dàq day dàq président Tunisie bi dafa lancé benn appel teg carrément jël ay cadre teg ko si carrément africain noir yi amaana sax ñun ñëpp ñoo bokk boo xoolee mais sëgëm ñoom si boppam ñoo carrément radicalisé africain yi jàpp ne carrément ñaar lañu diviser ko noir ak arabe te loolu amul or mais bu fekkee problème dafa am dañ koy régler carrément dès le début bañ mu jur gàllankoor bañ mu jur leneen ak leneen léegi si biir loolu noonu le président lenn la war a def muy lenn loolu la peuple lépp di réclamer mooy mu def ay moyens jëm jël ji suñu mbokk sénégalais yi ne foofu noonu indi leen fii parce que ñooñu bàyyi nañ fi papa bàyyi nañ fi yaay fii ku nekk tamit yaa ngi tudd sa papa sa yaay dina jaaxle xamul doom si lu muy nekk wala xamul doom si lu muy waxuma nag ku xam ne dafa dem uti ji wala ku dem sàq ji xam-xam lu gën a rafet mooy laat ñu xool nu ñu def pour indi sénégalais yi fii ñu ñëw nekk seen wotu mbokk looloo gën a rafet man loolu laa gis te bu ñu si mënee jàppale mu jàppale ñoo si parce que sàng wax na ko si biir wax bu fekkoon doomam du fa fanaan or que nag nekkul doomam ñooñu ay sénégalais lañu parce que sénégalais la fi nekkal bu fekkee sénégalais la fi nekkal na def taxaw wane ni sénégalais la fi nekkal teg position bu normal man loolu laa gis. moom bi mu déggee li àddina tontu delluwaat na ci ginnaaw génnaat na ci ba set kon foofu aussi dañ naan alhamdulilah parce que tamit ba mu ko waxee àddina bi yëpp la metti woon ñëpp ci àddu ñëpp ci wax parce que indi woon na ay tiitaange indi ay jafe-jafe étudiants yi muy voyageurs ñi génnoon ñi doon uti ñëpp kenn ku ci nekk jaaxle woon nga ñi seen i doom génn ak ñenn ni ñu nga Maroc sax xamuñu woon seen i doom finalement ci lu ñu nekk parce que loolu mën na indi jafe-jafe bu nekk ci àddina mënoon na ko wax rek dëkk yëpp yëngu heureusement que nag bi àddina tontoo mu dégg ko mu delluwaat ci ginnaaw te am nañ yaakaar nag ni jàmm dina ko ñëwaat. mais est-ce que delluwaat na si ginnaaw 100% lu nu bind la wala lu mu wax la. non delluwaat bi mu ci dellu ginnaaw réccu la rek réccu li mu waxoon mais moom li mu wax lu mu gëmoon la te ñëpp a ko ñaawlu parce que àddina bi fi mu toll ngay boddi ay nit ñu ñuul naan ñun ay nit ñu weex lañ ñoom ñoo tax suñuy doom mënatuñu am dara loolu jekkul rafetul te ñoo ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu toll waaw kon nag ñuy ñaan loolu bañ doomu sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna war nañ koo yaatal bu baax a baax war naa am jàmm foofu war naa firi fa mu ne war naa liggéey fa mu nekk ndax ñun tey suñu dëkk bii ñu am fi nga xamante ni mooy Sénégal te ñu nekk fi nii tey yaakaar naa ni képp koo xamante ni jóge nga sa dëkk boo fi ñëwee dina la téye dina la taxaw dina la suturaal dina la jàppale di nga liggéey ci kàttanu yàlla ndax ñun loolu la ñu xam suñu réew kon tey jii ku fi jógee ak foo mënti nekk ci àdduna nga doon doomu sénégalais fa nga nekk war nga faa am jàmm war na la faa yaatal doo fa tumuranke war nga faa dund lu baax ci kàttanu yàlla ndax ñun Sénégal rek la ñu am. waaw tig di nuyoo nag di sant ñëpp xam nga ñun tamit ay ndaw lañ xam nga jéem a jaayante ci àdduna bi xam nga di xool lu ñu bëgg di ko def parce que àdduna tamit yàllaa ko moom te yàlla dëgg la bëgg mais tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ci bitim réew nekk ci Tunisie ñoom tamit ay njaboot lañ bàyyi fii dañ dem uti ji daani doole pour ñëw dimbali seen i waajur ci nekk am nga njaboot am na leneen tey jii bu ñu neexoon ñu tam mënoon nañ tëb ne tunisiens yu nekk fii nii comme que koñaas nañ suñuy doom ak suñuy frère ak suñuy waajur yu nekk foofu noonu xam nga ñu téye leen xam nga bu ñu xatal leen fii ci réew mais Sénégal dañu woote réewu teranga moo tax kenn du fi def loolu def lu ñaaw mais tamit benn instant tamit Macky Sall war na xool parce que tamit ñee ay doomam lañ ay frère am lañ xam nga ñee ay sëtam lañ ku nekk tamit laalu mi ku nekk foofu noonu sénégalais nga yor nga carte wala sa deret Sénégal muy daw fii nii benn war na xool ci loolu noonu sax laa ni tey bu nekkoon njabootam la wala doomam billaay du fanaan da koy jëli léegi jet privé mais ñeemi jàpp fee ay doomu jàmbur lañ kon ñun ñu leen mayee jàmm bañ mën a yaatu ñu war nañoo mën a maye noonu jàmm ñun ñu mën a yaatu parce que tamit rafetul quoi naay suñu nit ki dem tukki
war a xappi war a am jàmm foofu comprends nga war a lijjanti boppam bàyyi ay famille am comprends nga war fa am jàmm ñu koy bunu xataa loolu dafa ñaaw rafetul man day rafetlu ma ko ñun ñi nga xam ay artistes sax man sax maa ngi bëgg a ci bu ñu demee tournée yàlla bu ñu rufle dëgg yàlla surtout yéen ñi nga xam ne artistes am nañ tendance di leen gis ngeen di bëgg di tukki di dem di gën a yaatal seen spectacle yu demee noonu est-ce que tey jii yéen ji mu ngeen am ngeen fit daal di génn réew mi di jéem a investir wala di jéem a pour seen fans yi nekk Europe wala yi nekk ci biir Afrique ñu mën leen a gis est-ce que tey jii am ngeen fit ak li ngeen nekk di gis ñi surtout ñu koy gis ci dëkki naar yi est-ce que loolu tamit doon na loo xam dañ koy rafetlu est-ce que yéen tamit yéen a ciy bàyyi xel lii ñu def nii de bu nakkul moom ñu ne ñemeetuñu dem fuñ jëm dëgg yàlla boo génnee dem voyage sa fan si ne foofu nga war leen a bëggee leneen ak leneen dem ñu leen bunu xataale comme nii dootu ko jar nag toog fii sax da koy gën dëgg yàlla te fii nag wax dëgg yàlla ñu ngi fi am jàmm ñu ngi fi suturlu comprends nga di ci gis suñu bopp bu baax a baax dari nag mënul ñàkk parfois nga am ay tournée war a génn dem voyage sa fan si ne foofu nga war leen a bëggal mais nag bu ñu ubbilul porte yi yaatalul ñu bu ñu demee foofu nan lay demee day metti taar bu am ci diggante nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi parce que tamit ñu nangu ko ak ñu bañ ko booy seet réewu nit ñu weex ñi bon fa la koom ëppee loolu moom kenn du ko natable réewu nit ñu weex ñi fa la koom ëppee ñun dañu xaw a am tuuti retard ci liggéey suñu autorités yi sax lañ koy jiiñ parce que tey jii amoon na fu nit ñu ñuul ñi doon toll lii xew ay Mali ay Burkina Faso ay Guinée mais vraiment yooyu moo ñu tardel aussi xam nga que ñu wax ko que ñu nangu ko loolu aussi bokk na ci retard Afrique heure bi waroon na fekk vraiment ñu dépassé ay affaire coup d'état ak ay xëccoo ay yooyu moo ñu tardel quoi vraiment xam nga donc kon loolu am nañ yaakaar ni génération yii di ñëw nekk si ginnaaw am nañ yaakaar ni ñu ngi teg seen bët ci loolu parce que bu loolu jeexee Afrique rek immigration sax day jeex africains yi toog seen réew liggéey mais tant que ñi jiitu ñi ngi lekk alal ji di bàyyi ñi des ci ginnaaw mais xale dañuy dem bàyyi fi réew mi mais bu ñu gisee ni léegi alalu réew mi ñu ngi koy téye muy des ci réew mi di amal réew mi njariñ mais xale yi toog ci réew mi liggéey lii rek mooy problème bien du leneen. li may wax rek mooy. waaw lu tax tey jii nii jeunesse bi. tey jii nii amatuñu sax bëgg-bëgg toog ci réew mi la plupart nga gis ñoo xam ne tey jii dañuy nekk ci réew mi li ñu opté def mooy génn réew mi dem def immigration pour rek mën a jëriñu wala dem def immigration clandestine loolu lan moo waral motivation boobu gars yi di am wala désespère bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy am ci seen réew ba mu jaral leen ñuy génn di dem wuti leneen te loolu moo ne mënoon nañ ko am ci seen réew lu waral loolu. xam nga la moo waral loolu ñun dañuy nekk fii ay ndaw yu jógee si beneen dëkk ñëw fii gën ñu am préoccupation suñu biir dëkk gën ñu am les moyens nécessaires suñu biir dëkk gën ñu am cadre gën ñu am droit suñu biir dëkk ndaw yooyu dañuy jógee yeneen dëkk ñëw seen dëkk amaana ñoom si boppam ñooñu fi gën a nekk dans de très bonnes conditions voilà ñoom ñooñu gën a nekk dans de très bonnes conditions xam nga yow naar yi ngay wax tey boo demoon ville mel ni ville boo fa demoon ñi dëkk biir ville yëpp boo xoolee ay naar lañu ville ñu fa dëkk alentour ville bi yëpp amul sénégalais bu la nekk carrément sénégalais bu am kër biir ville jàppal ne sa papa jaay na ko wala sa yaay loué ko te ñooñu ñu fa loué mooy ñett naar yee fa dëkk léegi si bi looloo naar yi fa dëkk te naar yi seen dëkk dañuy bunu xatal dëkkuñ sax seen biir ville dañuy bunu xatal seen biir dëkk problème bu amee da nga koy teel a jël dès le début nga jël ko mais doo bàyyi problème bi di jur leneen nga bëgg see wax man loolu laa nga di lancé wax parce que ñun ñëpp ay jeunes lañu kaddu googu ngay wax ba si man mii laa wax man mii di wax ak yow keneen ak keneen la sax kenn la tukki la ñu bëgg parce que carrément la am fi xam nañ lu mu doon njiitu réew da ngay nduru njiitu réew da ngay def lu wan ni yow yaay njiitu réew mi doo bàyyi ba dara am rek nga yëkkati toog wax ne yaay njiitu réew mi déedéet du noonu bu la fi nit tegee da ngay xam ne nag ay nit ñoo la fi teg bu la fi nit tegee da ngay xam ne ay nit ñoo la fi teg lii moom ñu ngi koy ñaawal parce que dafa ñaaw boo xoolee vidéo yëpp ngi daw dafa ñaaw ku dem di sax xam-xam amul leneen loo koy dundee lu dul ay téeko si dëkk di ko Sénégal àdduna ñëpp benn lañu tey Sénégal danoo yaatal Sénégal boo dee seet yaakaar naa ni àdduna bépp Sénégal gi ñu nekk àdduna bépp koo gis si àdduna sa doom a ngi fii sunu dëkk Sénégal te ñun danoo bokk ndey bokk baay yaatal. ñun niñ leen yaatalee ñun ñu yaatalee ñun noonu parce que àdduna bu solo yaatalante doog moo fi am. ñoom bu ñu tëjee seen i porte ñu tëj suñuy porte day mit donc nañ ubbi seen i porte ñu ubbi suñuy porte ñu yaatal di dem leen teg dikkalante loolu la ñu wax ñun daal Sénégal may leen ñu jàmm ñun ñu may leen ñu jàmm mu neex.
moo gën lii ngay def nii amul chance de. réew mi Sénégal mën nañu wax ne réewum teranga la ndax képp ku fi ñëw tey di nga am jàmm di nga am salaam lépp loo bëgg nit ñi dañ la ciy taxaw dem nga am na yéen boo bëggoon ut dara sax yow la ñuy gën a may jàmm ki nga xam ne tey ji moom moo nekk ci doomu réew mi parce que gis nañ ak lu mu mënti doon laa ci secteur boo mën a dem tey ji ki nga xam ne étranger la mu yor der ku weex mën nañu wax ni moom la ñuy gën a jox ak yelleef nga xam ne moom moo dëkk ci réew mi di fi dund di fi jëriñu kon ñu gis ni dafay am benn partialité bi nga xam ne day am entre ki nga xam ne dafay dëkk ak ki nga xam ne dëkku fi loolu tamit mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu di la wax aussi est-ce que tamit jotul ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk njiitu réew ñu jël ci ay mesures te suñu ndaw yi nekk Tunisie est-ce que tamit jotul ñu daal leen di rapatrier ñu daal di ñëw comme instant bi ñu ngi en danger parce que booba tey gisaguñu état wax ci loo xam ne waaw loo xam ne dalal na suñu xel te am nañ fa ay mbokk yoo xam ne tey jii ku fa amul xarit amul fa mbokk boo xam ne nga fa di sutur waaw léegi daal loolu daal la ñu jox mooy képp koo gis dafa am kilifa Sénégal gii ñun am nañ kilifa ñun li tax mënuñoo yem ak ñoom wax naa la ko léegi ñun suñu nit ñu baax ñi ngi ne yarewuñu loolu ah ku ci mel ni boo nee ab Baye Fall la Cheikh Ibra Serigne Touba laa yaakaar di ab murit am na lu ñaaw loo xam doo ko def loolu doo ko dund parce que ñun xamuñu lu ñaaw xamuñu lu bon li ñuy ñaan daal mooy suñu njiitum réew mi fi ne ñoom bu dee mën nañ ci dara ñu jàpp leen ci waxtaan ci ñoom ba nga xamante ni bu ñu fa demee dina mën a yomb comme ñoom ni ñuy ñëwee fii muy yomb ci ñoom. mais suñu njiitum réew mi nañu wax ne dëgg mais njiitum réew boo xoolee Côte d'Ivoire ak Guinée daal nañu rapatrier seen i nit ba daa mel ni fan yi rek ñu ngi leen doon wane ci image yi ñu ngi doon rapatrier seen i doomi réew lu tax ñun état wu Sénégal gisuñu leen ñoom aussi ñu daal di rapatrier seen i doom parce que loolu mooy loo xam ne tey jii nii mooy mën a tax nit ñi mën a seen xel mën a dal ndax lu tey jii Guinée lu mu am moyen Sénégal moo ko ëpp moyen tey jii Côte d'Ivoire jël na ay doomi réewam kon loolu état du Sénégal moom la ciy xaar tamit. waaw mooy ma wax rek monsieur le président ñu ngi koy gën a ñaaxaat ndax mooy suñu jiitum réew moo ñu yilif gannaaw yàlla moo ñu yilif mooy dogal mooy dindi moom mën na ci dara bu ko doxee mu sotti bu ko lijjantee mu sotti ñu ngi lay ñaan monsieur le président nga jàpp lañ ci loolu. ba ñun bu ñu voyagé maanaam jàmm comme nit ñu weex si bu ñu diggee Sénégal gi ni ñu fi amee jàmm. dëgg la nit ñu weex si bu ñu diggee Sénégal dañuy am jàmm xappi def lu leen neex mbedd bu leen neex la ñuy jaar ñun nag bu ñu voyagé dañuy xool fu ñuy jaar ak fu ñu dul jaar loolu nag ñu ngi koy ñaan monsieur le président nga jàppale ñu ci waxtaan ci ba nga xamante ne suñu mbokk yi nga xam da nga bitim réew ñu mën a am jàmm loolu daal war leen bàyyi foofu noonu di leen seetaan xam nga lu gën a rafet mooy mu jéem a jaayante def tout dem jëli ñooñu noonu xam ne ñii ay deret sénégalais lañ États-Unis ngi nii deram du fanaan fenn du ko jot tey dëgg lu mu am xat dañ koy jëli yàggul laa la wax nii amoon nañ fi problème bi fi amoon États-Unis dañuy dem si école yi di jël seen njaboot di leen delloo xam nga mais loolu tamit président war na ci xool tamit président tamit dafa jot tamit xam nga mu xippi ay bëtam xool xam nga mais mooy loolu tamit gën Sénégal tamit war nañ du lépp lañ mën a wax tamit loo wax lii wax la ca des mais nañ jàppalante rek xam nga doon benn say président ñu lay lancer message boo xamante ni sa njaboot gi nekk fële jàppale leen ngir laay war a suuri même bu dul dara sax xam nga gërëm jëli leen te yàlla tax ngir jëmee àdduna bi ñu nekk nii ak yàlla bi nga xamante ne moo ñu saak jàppale ñu ngir yàlla nga dem jëli suñu mbokk ak suñu frère yu nekk fële son nañ trop fee tàng na xat na metti na gars yi dañ dem ñàkk nii jëriñu mais tamit président jàpp si waay te yàlla tax mooy njaboot gu nekk soo sañoon teele wàcce sa wayjur coono maanaam teel koo aw ci coono àddinaam kon muy ñaari métti léegi nag su fekkee ni wayjur yi dafa bëgg njabootam aw ko ba tax mu toog di xool di seetaan ba mu dugg ci loo xamante ni bi mën na ci am loraange bu boobaa nag yaraange day daal di dal ci kaw wayjur mais bu fekkee ni aussi xale bi dafay yàkkamti àddina ba dem dugg ci loo xam ne ni mën na ci am loraange bu boobaa nag responsabilité lay doon ca wayjur wa parce que nag xale lépp lu mu dugg rek waroon na fekk mu bàyyi xel ci wayjur lii ndax su ma ci duggee dina neex sama wayjur ak ndax su ko sama wayjur yégee dina ci ànd kon nag tey bu ñuy wax tukki bu jaarul yoon man sama xel day daal di dem ci immigration clandestin te loolu dafa jot fi mu toll nii ñu waxtaan ci ak bépp sénégalais rajo yi télé yi ñu ngi wax mais nag doyul na ñëpp wax parce que wax ji du doy parce que ñu ngi wax mais xale ñu ngi gën di dem ñu ngi wax mais xale ñu ngi gën di dem. maanaam dañoo war a wàccee lépp ci suuf xam ne ñun ay doomu aadama lañu te suba dañuy wuuji yàlla Macky Sall dafa war a xam ne moom président la te ñun ay patriote lañu yaa ngi comprendre ñun fii nii bu fi bëggee jaayante
mënuñu am sax lu ñu mën a jaayante foo ñu génn uti ji ko moo waral ñu dem Tunisie dem uti ji ko mais ñun demuñu foofu pour guerre wala pour dara wala dem foofu xool ñu leen bundu xatal ñoo dem pour uti ji pour dimbali seen njaboot parce que tey jii ñoom bu ñu amee fan la ñuy def seen réew tey jii ni yow lii nii yëpp boo seetloo gars yi ñoo ko jaayante sax ba lii nii yëpp am mais loolu naasu tukki nag moom balaa neex moom bul jël gaal tukki moom na nga bàyyi ba tukki jot ak na mu waree nga defe ko noonu ndax sénégalais yi xale yi bu ñu yàqamti seen dara ndax xale yi ñàkkagunu dara ndax xale mooy dooni mag ëllëg ki bàyyi ndey bàyyi nekk ci bitim réew ak foo mënti nekk ba ngaa ñëw teral sa yaay teral sa baay teral say mbokk waaye da nga koy def ak na mu waree waaw da nga koy def ak na mu waree bu kenn yàqamti ndax yàllaa yor ñëpp yàllaay maye mooy xañe waaw ñun ñi nga xamante ne nag doomi réew mi leen di xëccoo naa dañuy dugg ci géej gi daal ci gaal yi dem naka sudul noonu su ma soñoon ñu daal di toog xaar ba yàlla ñëw bu yàlla ñëwee dëkk bu ñu yóbbu ñu dem liggéeyi ñëw teral waajur yi ndax ku bëgg a génn ku ne teral say waajur moo tax nga génn sagal say waajur moo tax ngay sonn barke Serigne Touba Mbacke ndax ku soñoon di nga nekk si sa dëkk toog waaye ku dem ba ni sa xel nekk ci tukki ba nga génn ak tukki ni mu mettee tukki daa metti neexul ku ko def nag teral say waajur moo tax nga ni da ngay génn dem tukki waaye nag jeunesse bi li ma leen di ñaanal daal mooy nan ànd akub dal toog xaar yàlla ndax dara jeexul yàlla jeexalul dara te yàlla mën na lu ne heure bu jotee dina yomb. kon wax ji du doy muy chef religieux yi muy responsable politique yi muy chef de quartier yi chef de village yi ku mu ci mënti doon rek ku sa kàddu mën a jóg ci kaw rek war nga ci wax pour que xale yi mën a dégg bon man nag sama wax fi ma koy féetale mooy immigration clandestin dafa nekk loo xam ne man du ma ko encouragé te gëm naa nit keneen du ko encouragé parce que bu fekkee ni naam am na ñu ciy rëcc ba di ci tekki it ña ca loru ñoo ëpp ña ca sànku ñoo ëpp bu fekkee ni 100% ñoo dem mën nañ ni ña cay tekki 15% yi lay doon. tey jii nga xoolee tey jii sama doom man wala tey jii man mii sama jëmi boobu tey su ma fa demee kan moo may jox ndimbal kan moo may uti wàllu kenn maa koy jaayante wala soit sama dee foofu kenn xamul ñaar nit ñoo fa dee da nga mën a xam par la affaire racisme pour la naan des racistes noirs te moom muy noir te moom muy africain ça ne se fait pas loolu c'est de l'ignorance te nit ki waroo ko ignorer tey jii loolu tey jii loolu ñoom li ñuy def noonu bu ñu leen ko defoon fii nii non guerre bi métti ngay gis parce que ñoom du ñu si seeraan ñoom seen doom kenn laa leer mais pourquoi Sénégal bi ñu koy laal pourquoi ñun duñu révolté wu pour quelle raison affaire ba négociation daa am fu muy yem quoi en fait ñu mënuñu dëkk di négocier yaa ngi gis xam nga fii amoon na fi benn événement bu fi amoon événement naari ñun loolu bëgguñu ko yeb parce que Sénégal dañ ko tapé lu rafet pays de la teranga loolu amul lu ko daax parce que fii ku ñëw dañ lay teral heure bu jotee dina yomb waaye bu ñuy forcé baaxul baaxul bu kenn forcé jeunesse bi xale yi bu kenn forcé nan tey rek nan ànd ak dal te tey rek te xam ni yàlla dina ñëw ndax ki nga xamante ne nii bi ngay ñëw indi woo dara loo fi am tey ci àdduna sa wërsëg la te booy demit doo yóbbu dara kon nan tey delloo indiwaat xel yi waaw foo nekk loo jàpp boo ko gëmee di nga teral say waajur teral say soxna teral say doom. Sénégal dafa bokkul ak réew yu bari Sénégal bokkul ak réew yu bari ñun yàlla daf ñu defal ñu am ay nit ñu baax ñu fi jaar xam nga suñuy wax Touba di wax Tivaouane di wax Yoff di wax Thiénaba di wax Niassène ñu mel noonu mënuñu nekk ci réew mi ba pare yu mel noonu du fi am donc ñun suñu cëslaay loolu la donc loolu moo tax loolu lu mel noonu mënuñu ko dund fii mënul am fii waaw loolu mënul am fii waaw donc kon ñun dañuy dollee sant yàlla bi nga xamee ni am nañu ay cëslaay yu mel noonu di ñaan nag loolu moom wax fa dëgg yàlla Sénégal moom ñu ngi ciy muslu daal ñu ngi ciy muslu bu baax a baax a baax am nañ yaakaar ne nag suñuy njiit di suñuy autorité dégg nañu di ko président Tunisie bi waxee ni mbooloo mi taxawe ni askan wi taxawe ni population bi taxawe ba ñoom aussi non seulement am nañ ci beneen taxawaay aussi mais loolu dina def yaraange ci ñoom ba nga xam ne lu mel noonu dinañ ci fàggu bu baax a baax a baax a baax. kon pourquoi ñun bu ñu demee ñoo ñu bund xatal looloo jaral laajte quoi pourquoi bu ñu demee ñoo ñuy bund xatal ma ngi daal def liggéeyam su mënul mu wàcc keneen yëg def liggéeyam dañ koy waxante te dee rek man moom message moom laa amul lu waroon lancé franchement c'est dur quoi neexul
waaw comme ni nga ko waxee rek gis nañ ni réew mi ñun Sénégal da ngay gis sax ndaw mu nekk ci réew mi am volonté wu liggéey di jug di daanu di def lu nekk pour investir ci réew mi mais da ngay gis bu tàmbalee jug rek li ñuy njëkk a def mooy teg ko ay taxes teg ko ay impôt ba tey ji du sawar sax tey ji nii dem mu nekk loo xam ne tey jii nii dafa nekk lu jéggi dayoo te dañoo wax ni boo nekkee ci réew mi wax ne réew bu droit nga nekk ci état bu gisee ab ndaw mu nekk ci dara daf ko war a accompagner teg ko mu nekk ci ay anam boo xam ne tey kooku dina mën a gis boppam mais gis nañ ni bu fekkee tey ji beneen société moo ñëw lu ci mel ni tey Auchan wala lu ci mel ni ay Total wala yeneen ak yeneen dañuy ñëw dëggal seen bopp duñu fay impôt duñu fay taxe wala yeneen ak yeneen wala même buñ ko dee fay sax sénégalais duñu ci gis seen bopp ngay gis ñu fay liggéey tey jii ne amaana duñu am sax ay salaire yu baax kon anam loolu noonu est-ce que tamit nekkul loo xam ne day tax jeunesse bi di gën a découragé wu pour bëgg di génn tout le temps réew yow sa question bii sax su ma ko nee toll sax damay défoulé wu moi je préfère sax baaxul sama commerce moo xala si dara dégg naa sa question bi mais li nga wax lu am solo la te dama lay jox benn firndeel est-ce que xam nga ni entreprise yu gën a mag ci Sénégal fii ay européens ñoo ko géré te duñ fay taxe duñ fay impôt duñ fay taxe xam nga ñoo koy fay fii baadoo lay mooy maire yi jaay gerte caaf ñoom la ñuy daggal ay fukki dërëm ak 100 francs doomu Sénégal yi ubbi ay place di xool nu ñu amee dara ñoom ñooy fay taxe mais grande surface yi fi nekk fii Sénégal boo demee Dakar ñu ngi Thiès boo demee Dakar Almadi nga dem tey jii bépp grande surface bu fa am xamuñu lan mooy taxe xam nga lu tax duñ fay taxe laaj ma lu tax duñ fay taxe parce que ñun dañ leen ameel ay bor état wu Sénégal si boppam ñoo ñu war a dimbali bàyyi dem di jël ay bor ci Europe bi ba bor yooyu tax na waa Europe ku jóg ñëw fii nii ibbi lu la neex doo fay taxe doo fay impôt. seetaan réew mi xam nga su nëgë ni fekkoon ay industrie am fi ñu implanté fi wala industrie yan fi fekkoon sax ñu jéem ko doxal jéem ko yëkkati ba mu gën a yaatu mais tey kon Jakarta ñun duñ xam sax luy Jakarta mais xale yi bu fekkee ni dafa am génération bu juddu fekk ñu fi chemin de fer fekk ñu fi bon ICS fekk ñu fi Taïba fekk ñu fi pratiquement SCS bi nekkoon Thiès sax lam-lam yooyu yëpp disparaître mais xale yi lu ñuy def amuñu fu ñu dugg soo jàngee ba pare ñii ñu ngay jaayi café ñii ñu ngay dawal Jakarta ñii ñu ainsi de suite donc changement daal war na am changement bu profond war na am muy ci ñëpp nag donc loolu li am Sénégal moo am Côte d'Ivoire moo am Mali moo am Guinée moo am état yi ñoo war a doxal quoi ñoo war a doxal waaw population poussé leen bon pour que Afrique dox loolu la rek. Assemblée nationale ñaata surtaxe lañ fi créé Sénégal ñaata surtaxe yoo xam ne maanaam tey jii ñu ne mbaxane bii nii taxe mbaxane bii ñu def ko 4 fois même chose ñu koy fay 4 fois parce que dañuy fatt ay taxes yu mag yoo xam ne fayuñu ko te dëgg la tubaab bi moo fi ñëw créé lu ko neex di encaissé di fayeeku billaay wallaay li ma lay wax dafa dëgg la wallaay billaay mais loolu du amul njëriñ man beneen message bi mooy gën a lancé xam nga mooy lan mooy gis nga Macky Sall la moom président la yaa ngi comprendre comme que président nga yow yaa jiite réew jiite population am jeunesse te ñun dañoo am chance mooy Sénégal ñun jeunesse lañ am ay xale yu ndaw kon ñun lépp la ñu war a mën a am ak jeunesse bi. waa tukki daal Baye Abdoulaye li ma la si mën a wax mooy man dama koo yàgg a bëgg dama yàgg a bëgg a tukki dëkk bu ma dem nag dina ma neex ndax dëkk boo xamante ni wàcc naa fa rek dinaa fa fekk samay mbokk kon dëkk bu ma yàlla njëkk a taxawal damay xam ne fii la ma yàlla féetale te samay mbokk nga fa waaye tukki nag man bëgg naa ko man Déthié. man dëkk nga taamu. waaw dëkk yi ma gën a neex nag mooy bëgg naa dem États-Unis bëgg naa dem France bëgg naa dem Italie Maroc bëgg naa faa dem ndax boobu yëpp doomi Sénégalais yaa nga fa. international xam nga boo demee ba Amérique loolu ñu ngi ko fay dund bon nga dem ba Libye loolu ñu ngi ko fay dund bari na fu ñu koy dundee mais Afrique du Sud gis nga nu mu fa demee woon quoi mais am nañ yaakaar ni lu àddina gën a dem dinay gën di wàññeeku parce que tamit xeex la defe naa ni nit ñi ñuul ñi ñu ngi koy xeex te nit ñu weex ñi aussi ñu ngi dégg xeex bi donc bien que Amérique bu yàggul am na fa ci diggante policier bi ak gis nga ki mu doon kii noonu mais am nañ yaakaar ni bi nit ñi ñuul ñi di marche nit ñu weex ñi dañoo ñëw ànd ak ñoom di marche et lii aussi bi mu amee Tunisie naam président bi moom moo def déclaration bi mais population tunisienne bi aussi ànduñu ci woon donc kon ñu ngi am yaakaar ni nit ñu weex ñi ñu ngi dégg xeexu nit ñi ñuul ñi aussi pour que vraiment loolu moom jeex ci àddina bi yëpp quoi. xam ni njiit la ay dirigeant yu ànd ak moom ñu dimbaluñ te yàlla tax bàyyi seen poche yu ñu fi nekkal
ak seen i mbokk. naari may ñun dara de naari instant yi dañu sonal de. waaye xam nga loolu lépp jàmm la ndax tey jii marocains yi ñu ngi fii suñu réew Sénégal sénégalais yaa nga fa nan bokk ndey rek bokk bàyyi xëccoo bi ak xiroo beeg ŋaayoo bi barke yonent bi waaye maa ngi lay xamal ni la daal man bëgg naa tukki te dëkk bu ma dem baax na waaw. dañu tombe ak jamono boo xamante ni fi ñu toll ni metti na non seulement metti na ci wayjur yi mais aussi metti na ci njaboot gi parce que li tax mu metti ci wayjur yi mooy wayjur bu nekk soo sañoon sa njaboot dafay tekki maanaam teel la wàcce coono. yaa ngi yëngu ci wàllum musique di la wax rek lan mooy doon say kàddu yu mujj comme gis nañ ni Thiès waay bëgg nañ la lool kon tey ji dañ lay wax rek nga wax ni lan mooy sa intention ak aussi lan nga gisee réew mi daal nga joxe sa kàddu yu mujj. non Sénégal moom jàmm fi am te dafa neex man de fi mu dëkk barke Serigne Sall jàmm ji ma fi am sax ma daa xam voyage su ma wootee ñu ngi may ñëwal bëgg nañ ma tax yàlla tax te defalu ma leen lenn mais nag xëy na dañoo bokk luñ mënta séddoo muy suñu réewum Sénégal ñun amuñu leen lu Sénégal Sénégal la ñu am Sénégal la ñu miin moom la ñuy tiitaroo kon ñun lépp fii la man su ma voyagé wul sax xoolal baax na ndax Sénégal a ngi neex di sant yàlla Sénégal bëgg nañ ma rawatina waa Thiès fii ma dëkk nag dëkkub Cheikh Ibrahima Fall bi lamp Babou Ndoye bii la ah mani dig dii moom yéen moom li ma gën a neex ci yéen mooy lii ngeen di defal nii mënuluñ ko suñu bopp maa ngi nii tey ji voyagé wu ma waaye maa ngi wax ñu ngi may dégg États-Unis ñu ngi may dégg partout dans le monde dew ma waaye ñu ngi dégg sama kàddu macha allah ah yàlla na seen jàmm yàgg yàlla na gën a avancé li ngeen def nii daal moom kontaan naa ci. président mënul defar lépp mais tey jii ambition yi ngeen am pour seen réew bu fekkee tey jii dem na ba président de la république teg na loo xam ne tey jii lu ngeen jug pour def ko rek mu xaw koo gaafal kon est ce que tamit loolu nekkul loo xam ne day découragé loo ndaw réew non day découragé loo ndaw réew mi yow boo xoolee tey jii gis nga Nelson Mandela daf leen ko waxoon ne leen amul benn dëkk boo xam ne mën na développer wala mu avancer sans pour autant mu am population jeune te Sénégal dañoo am chance mooy population jeune lañ am mais tey jii ma jox la misaal booy bi si jàng ba am xam-xam ba sa xam-xam fu mu yem Europe bee lay récupérer utal la bureau nga dem fa di liggéey ñu use sa xam-xam booy bu fi amul dara gaal yi la ñuy dem jëli ji pour espérer dem ci Europe bi te pourtant fii nii mënuñu fi am dara parce que fii mënuñu fi am dara tey yow boo liggéeyoon ba am sa benn 5 millions ibbi sa projet ñu ñëw teg sa kaw ay taxes ak ay daan ay impôts yu dul jeex mais nga foog ñu doo tëj dem xooli ji leneen loo def looloo ñu son dañu war a dimbale gis nga policiers dañu war a xam ne ñun duñu ay sarax ñoom lépp lu ñu am si àdduna lépp lu ñu mënti am tey ba di ko jë ba di si jaay jomma ñaaw ñun ñoo leen ko dénk. waaw liggéey pour amal sa bopp njariñ amal say mbokk njariñ léegi na nga amal sa réew njariñ parce que su fekkee ni yaa ngi doxal ci sa liggéey ni mu waree rek muy ki nekk ci administration wala ki nekk ci secteur informel foo mënti nekk rek tey jii booy seet Sénégal économie Sénégal ñu ko ŋànk mais ci informel bi lañ nekk même boo demee budul Sénégal sax boo demee dans l'Afrique un peu partout boo demee foofu dem ña ŋànk secteur informel ba ñoom ñoo doxal économie réew ma donc kon am nañ yaakaar bu baax ni daal bu ñu gëmee suñu réew gëm suñu bopp suñu njiit yi aussi gëm ni ñoom dañu war a fexe que Afrique dem ci kanam am nañ yaakaar bu baax que ni loolu moom dina féete bokk. Baye sama mbokku jelmaan yi geen waaw dañ leen di bàyyi xel geen parce que sëñ Bamba Mbacke ay milliards lañ fiy jël di ko yàq si ay xew di jënd ay lekk yoo xam ne après dañ koy tuuri jeeg ay teer ak ay yooyu soxlawuñu ko Baye boo jelmaan yi nekk si jeel bi boo leen génnee woon ñoom ñëpp utal leen métier ñoom ñëpp cadré leen si métier bi ñoom ñëpp ñu doxal Sénégal. booy am nañ métier si biir jeel bi. booy si jeel bi la ñuy toog ngeen leen di xont comme ay xar yow imagine nga jël nit tëj ko 10 ans di ko jox muy lekk chaque jour pendant 10 ans waaw nga foog ni utiliser wul dëkk bi nga foog ni kooku lan la yokk si dëkk bi dañuy use mais boo ko génne woon tey bu doon 10 ans yi nga ko jàpp yaa ngi koy jàngal xam-xam 10 ans yi nga ko jàpp yaa ngi koy fay journée 1000 francs bu fa tëddee 10 ans journée 1000 francs bu génnee am ay millions yu mu déparé boppam est-ce que dina sàcc ci est-ce que dina jël yëfu jàmbur Baye fii kenn mënu ko wax quoi dafa métti war na yàlla billaay bu fekkee nag Baye dëkk bi da ngeen ko tayle bu dee Sénégal da ngeen ko tayle ngeen wax ñu ñun ñu koloo xam nga wala ñun ñu koloo fay bor bi ñun ñu am suñu naf si dañoo sonn Baye mais tey foo tourné dem naa Dakar benn jour guddi comprendre nga daw sama course ba pare di ñibbi ay booy naar yi nekk foofu noonu di tóojëg di def dara policier ba mu ñëwee jàppul leen jàppul booy naar yi
man mi nga xamante ne ma nekkoon sama yoon di ñibbi parce que amaana daje nañ dañ ma jàpp man ne ma ci laa bokk te amaana man puusuma paasuma dama doon ñibbi course laa doon yóbbu foofu noonu ma pare di ñibbi gars yi jàpp ma nii mel ni comme si que man maa nekk di yoole foofu wala def naka suñu noonu te defuma fa dara tey buñ jugee ne benn jeune bu nekk si biir réew bi liggéeyaanu te amaana ñoom fekk ñu toog ñu jàppale ñu suñu moto yu ñu yor moom la ñuy buuxantee fu ñu tourné ñu karkaree ñu jàpp ñu lii ana sa laa wala yéen sàcc yi léegi mais ñii sàcc ñoom xam nañ fi ñu ne même bu nekkul même ñooñu bu ñu dul njabootam sax mais ñooñu na leen xoolee ay njabootam parce que ay Sénégal déggu ma ne même bu nekkul njabootam bu mu bokkal deret sax ñooñu ay njabootam lañ parce que moom moo tënk réew mi comprendre mais président Tunisie bi bàyyi na lépp mu sedd mais moom man ci li ma dégg mooy président Tunisie bi bàyyi na lépp mu sedd mais la moo tax Macky Sall nanguwul dem jël ñooñu noonu man loolu mooy sama problème lancé message mooy lancé mooy la moo tax Macky Sall yow nangoo dem jël sa doomu réew même bu dul sa deret lañ mais sa njaboot lañ parce que ci biir réew mi lañ dëkk koo ci gis mu ngi ñu lay ñaan te yàlla tax nga dem jëli njaboot gi nekk ci bitim réew te yàlla tax wala ma lu may wax jaa ngeen jëf